waaw jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy safoo di suivre fu ne ci àdduna bi que ñu amati li nga xamante ne mooy naqar ak tiis bu méttee métti tey xew ci li nga xamante ne mooy Bargny depuis boobu ba léegi ñu ngi am ay d'après information xale boo xam ne dafa ñàkk bakkanam ci ñàkk bakkan bu anam bu méttee métti mais ñu ngi toog ak ay waajuram ñu fas yéene ci dégg ak moom ak ay nga xamante ne mooy ci ay côté waxtaan ci li nga xamante ne mooy seen doom ñu ñu yëgi ñàkk di bakkanam ak jafe-jafe yi nga xamante ne dal na xale bi ginnaaw bañ leen nuyoo. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di fay di leen di jaajëfal si teewaay bi di wax ne rek balaa may yëkkati benn kàddu damay gërëm parce que avant meurtre di am ay événement yu am événement bi mooy lan mooy recherche boobu dama ciy gërëm la population de Bargny plus particulièrement ñi dëkk fii ci Missirah de manière générale mais encore une fois la jeunesse surtout ñi nga xam ne ñoom ñoo maase ak ki nga xam ne moom moo dëddu àdduna di sama doom Maman Aïcha Ndong ba mbir mi amee kenn ci ñoom toogul kenn ci ñoom lekkul kenn ci ñoom naanul ñooñu mënuma leen bañ a gërëm mënuma bañ a tiikiti ay kàddu vraiment pour jaajëfal leen te rafetlu seen taxawaay. alors maa ngi toog ak samay mbokk ak samay xarit bëgg a wax ne rek na ma dundee mbir mi man ak sama famille mooy ne sunu doom nekk ku ñu fonk lool nag dafa xëy bés muy bésu dimanche passé ca ngoon 20 heures plus précisément ñu yónni ko bañ ko yónnee dem na dellusiwaatul loolu moo waral sax lii ma wax sama njëlbeenu wax muy recherche boobu nga xam ne ñëpp def na investir nañ ci muy population bi ñu doxalee ko noonu waaye n'empêche li ñu njëkk a def comme jéego it mooy dem nañu police def suñu déclaration comme quoi que suñu doom dafa réer te xamuñu fu mu dugg yaakaar nañ loolu mooy li war citoyen bu ne il faut avoir confiance à la police nationale à la gendarmerie à la justice ak ñi nga xamante ne yor suñu kaaraange ñëpp donc loolu mooy acte yi nga xam ne posé nañ ko bi fait bi amee mu métti lool nag pour famille bi métti lool également pour mbokk yi nga xam ne ak am di jàmm yi ba keroog ba ñu xëyee nag police ñëw dugg si koñ bi ñu soulagé wu nag ne am nañ yaakaar ne tey Maman Aïcha dina ñëw fanaan ñu si kër gi malheureusement bi ma génnee ni ma gisee dispositif bi ak niñ taxawee mu jaaxal ma avancé ne constaté ne kat li ma gis nii lieu de crime bu ñu établir la nekkatul mais lii crime la parce que bu ma gisee ambulance mu taxaw ma gis ay nit dugg ci ndox di wër kon nag du man rek maa ko gis ñu bëri gis nañ ko mais man mi nga xam ne man la sama doomu réer la may yëg moment boobu yaakaar naa ne métti na di masaw waajuram bu jigéen jàmbaar la dëkku na ko ñu ñaan nag que justice soit faite et plus jamais ça dans ce pays voilà yéen amee quelques questions je pense ci yan anam lañ gisee xale bi dañ ko gis dañ ko jàmm wala dafa daanu ci canal bi wala et cetera ci yan anam lañ ko gisee mënuñu wax ne dañ ko jàmm mënuñu wax ne dañ ko daaneel parce que fekkee wuñu ba muy am et puis on n'est pas une police scientifique qui pourrait vérifier ces faits li ñu xam mooy si biir dex bi lañu ko génnee dugal ko ci ambulance yóbbu ko fañ ko war a yóbbu pour ñu def si la ñu war a def pour leeral loxo bi dafa aju woon ci kaw waaw loolu yëpp sax ñi ko gis dëggantaan mën nañ ko wax mais ñun dañ ko séen parce que man ñemewuma ko xool loolu
loolu képp kuy waajal war nga comprendre loolu dama ko séen rek ban heure nga ngay absent ci biir kër gi. absence am si kër gi mooy bi ma ñëwee à 20 heures non à 21 heures pardon ma constaté ne nekku fi ma laajte ñu ne ma dafa dem dañ ko yónni ma ne yónni ba 21 heures c'est pas possible c'est pas son habitude ñu ne ma non 20 heures lañ ko yónni woon mais ba léegi ñëwul ma ne loolu kat doy na waar 20 heures ba 21 heures ci koo xam ne à partir de 20 heures et demi dootuñu génn kër gi kon y a droit en tout cas y a lieu à inquiétude lii moo tax nag ñu laajte kan la àndaloon ba muy génn ñu ne ñu am na comme àndaloon ñu dem laaj kooku ah ana ki nga àndaloon moom it mu tontu ne effectivement ki ma àndaloon ñibbisi na loolu lañ jàpp fa lañ mën a yem ñu ne ñun li ñu xam mooy ki ñu moom te mu nekk très cher nekk ku ñu fonk moo ñu soxal ñu futteeku dem wëri ko voilà léegi nag li ci des je pense que la police mu ngi def liggéeyam te bëgg naa ñu bàyyi police mu def liggéeyam avec sérénité ak ni mu ko xalaatee te sax kenn mënu leen ko xañ xëy na waxin la mais maanaam ñu ban a interféré wu di wax loo xamante waruñ ko wax man de du ma ko def waaw Aïcha moom ban façon xale la voilà ki dem muy sama doom mama Aïcha en un mot xale bu baax la woon jànkat la woon am diina yiw ndax Sénégal yi koy gis yëpp gisuñ ko ci wadi ñu par koy photo mi yëpp gisuñ ko ci wadi te amul kenn ku ko mën a seedeel loo xamante ne lu ñaaw la mosul am xamul dara elle est innocente dama ko doon wax ne ko maman mu ne waaw ma ne ko trop bon trop con j'ai très peur pour toi da nga baax trop li laa ko doon wax amutoon fréquentation non fréquentation du jikkoom mais nag xale boo gis mu nga xëy rek ne kee sama xarit la xaar ma dem ànd ak moom dem ñëw mais fréquentation maanaam di dem di seeti ay nit di ko seet si à part ses camarades de classe yi nga xamante ne ñoo bokk classe te ñu am des travaux à faire mosuma seede fréquentation amoon na benn section koo xamante ne tey comme amal xaar ma yàlla wala ci côté ñu jotee wala ab rank ñi ne seen diggante ak non bu ngeen laajoon waa koñ bii ñu wax leen mosuma seede wala ma dégg ku mu jàppantal wala ku mu jotal non jote daal peut-être mook petit frère am kooku de sonal na ko léeg-léeg mu tooñ ko et cetera te jote boobu bon c'est comme dans toutes les familles quoi comme dans toutes les familles mais pour am xaar ma yàlla avec quelqu'un d'autre loolu du piste parce que amul existé wul jotewul ak kenn mën naa ko wax te du man kese maa ko mën wax aussi. jot nañoo laajte mais li ñuy wax moom mooy c'était une brillante élève quand même. Mais absolument elle faisait partie des meilleurs. Allez-y au CEM et demandez ses résultats. Passez à l'école primaire, demandez ses résultats. Elle faisait partie des meilleurs. mosul génn 3 premiers de sa classe. Merci. ma joxe benn anecdote man enseignant la jàngalekat prof anglais formateur également Oui. dama décidé ne man du ma yor sama doom en classe petite sœur am ñëw yàlla dogal emploi temps bi ma jox mu nekk ci ma dem changé ko yóbbu ko feneen génnee ko suma classe mais moom ba hasard defee ma war ko yor dafa ma ne tu vas pas changer yow yaa may jàngal ma ne ko pourquoi mu ne parce que je dois te démontrer mes compétences. Merci. Merci. Et elle l'a fait elle l'a toujours fait elle l'a toujours fait su ma doon corriger copie am ci laa doon gën a sévère
copie am laa gënoon sévère mais du tee mu daan ma moom Très bien. wax da ciy génn te bu fekkoon sama matière lay génn ñu ne papam la mais les autres matières aussi elle en faisait de même vraiment yàlla na ko yàlla suñu borom bi amiin mais zone bi est-ce que ngeen faral di nemmeeku lu ci mel ne ay agression et cetera ay yëf ñaawteef diggante xale yaa ngi bon c'est une première hein très sincèrement ba mu fi nekk ba léegi c'est une première yàlla dogal nag mu dal sama kaw malheureusement mosuma seede fi ñu dëkk mu am agression wala meurtre yu demee nii waaye nag jamono toll na foo xam ne ah tout le monde doit se poser la question qu'est-ce qui se passe dëgg la non ñun suñu recherche on ne filmait pas maman est lañ doon seet parce qu'on n'est pas la police fi ñu jaar yëpp dañu dem di xool ci biir ay kër yu yàqu ay lieux yoo xam ne dañu soupçonné nit mën na fa denc nit wala dafkatu ñaawteef mën na fa dugg ak nit foofu la ñu dem te loolu maa ngi ko def avec la collaboration de tous les jeunes de ce quartier mu nekk loo xam ne tamit wax dëgg yàlla damay profité ci occasion bi leen di gërëm leen di wax ne vraiment jaarama def nañu ñoom seen wàll ci combat bi. semaine bi dañoo nemmeeku rey bari na mortu yi depuis ba ci démb ba léegi semaine bi presque arrêté nañ plusieurs bu ay 9 morts yoo xamante ni ñëpp dañoo am ay décès yu méttee métti te Sénégal yéen yi nga xamante ni te yéen a ñàkkale ay njaboot lan ngeen di wax ci justice bi. waaw constat bi c'est unanime ñëpp xam nañ ne fan yi wàllu woowu ay nit ñu faat ak yooyu bëri na yàlla bu defee nag ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne aussi dal na suñu kaw dañu am le devoir yëkkati kàddu muy ñu fàttali ne la sécurité dafa nekk un intrant fondamental boo bëggee bâtir un développement durable si dëkk si sécurité la ñu mun a amee li ñuy wax développement endogène ñu ngi wax souveraineté ak lépp bu sécurité amul du mun a am kon nag sama première interpellation mu ngi dem à l'endroit des autorités mooy dama leen di ñaan ñu càmbar lan moo waral lii di xew-xew parce que feebar boo ko mënul diagnostiqué wul doo ko faj nañ ko càmbar ba xam c'est quoi le problème ñu jéem a indi ay solutions pour population yi mun a dellu amaat seen quiétude population yi aussi muy ñun état mën na mais ñun dafa am lu ñu war ñun suñu biir ñoo mën a dimbale état en quoi faisant en communiquant en essayant toujours de faire de ma sécurité la sécurité de l'autre et la sécurité de l'autre de ma sécurité lu am solo ngi noonu parce que nag tey liir naa benn journal lañ fa wax ñetti meurtre muy bu sama doom mama Aïcha benn koo xam ne dañ koy dóor bal mu daanu benn koo xam ne nijaay moo ko jam paaka mais il faut qu'on comprenne qu'est-ce qui se passe dans ce pays je parle en tant qu'un parent en tant que victime mu nekk lu ma métti loo xam ne su ma sañoon du fi amati kon nag nañu jàppale ñu càmbar ko jëm indi ay solution ba bu ëllëgee lii mun fi wàññeeku c'est moi merci beaucoup